جعفر بن ابي طالب مونا بنجيسي اكسوك درابو بيتيرو جعفر بن ابي طالب سيرو كونتان ديكو يو نيم كيلا بالامو فاي مونا كاوي جيفري دام دي كونتان ني كي دي نياو ني مبوكو لا تي يونس صلى الله عليه وسلم انا ال كي كونتان ني بيدي سولو جي كو حسين فون مونا بنجيسي سولو رك انا يي ني كونتان ني كي مبوكو لا تي كوسس دو لا جعفر فادو ما كيلا لا مونا سونو ري جعفر رك موغي ملني يونس بي لاي ري ني سولو فادو ما حسين مونا سونو ري سولو ر دا ملني سو يوسينو لاي ري دين جعفر بي فينديكا مونا جعفر بي مي جن كين مونا صاحب داندام مونا تي دو غنا بي ماند صاحب يو ماند ني ني كيس فايونو مونا نيغا خامتاني نيوم نيوم مونا فساني بال يي تامبا فايونو ني مونا سان اي فيت يي مو بوتي اونو ني مونا دور اي نيت يي ولا فيندي نا نياتو نيوم لا نغيني بور مو تاو تي كاناما يا بو تامبولا بو بابو دو تو مونيو جام كو دو فيت بيغا خامتاني تي لو ندي جورام بيدا بو babu lo kundu da dorom bi do ande joram bi dagge ay fula ko saw na mara bu lo ko mo jël fa ko bi tie ko ni taf ko ci denam bi ni ba koma mo ne ñi nga xamanteni ñom ñoo nekk ci denam ba lerom da fura bo nda bu lu ñu bëgg tie le barda ko bi pour mu joge ci lo lon ko be sila kan ñu mu gis ne ñoo ñu ngi xawa ragal ay denki lo la mu dal di am way bu mu way comme lu ma sotone yam gën ka te fa ba ndel wote le ko da bu nda mo be sila ri denki lo me ba mu ne kérok bi be buñ sanne carte ni ñangi tit ñu ngi ragal kérok baaw sene dafa genn ci buntu kéram dal di am way bu mu way jafar ye denki lo mel la mu ne jafar kérok boy bi mu wayon ko ya habal jannatu uftirabuha mu ne ya arin wa sarab ko ya habal jannatu mu ne ya habal jannatu ko ar janna fi la gele kanuta mu ne yar janna mu ngi ni fofu lañ sopp tay batun gele diata fofu mo ne sarabu mu ne ni sarabu mu ne fonana do fi mu fonana bebe diata mu ne niñ fay nan ak lekki dafa ne ko do nimi la fi bam ko tinewu mu ne kon kep ku bu ga ko ñing score da meñu solo mo ne ki nga xamantene mo
mo samp ker gi el faba muné ke kilifa bi ani ke ba saw muné ke ba saw ba matar jeyte ba matar jeyte ani el fa tolu ani ñene ye kilifa yi fanam bedjan ñom tam ñung fi wala din limo muné ñom sen xale sena marena solo kulu ta ñene bu muné solo ci ñi la yaro ku men do ñama muné su fekke na mbir mi ni la tedde imam fofa na lota diam ta muné imam fofa na taw fi wa sama fe kuma kam men ken ja bekete te sama le baraji muné kep ku fi deglu nga de yo kadi nga ma bemu solo sande na muné tiabu bobu nonu tia solo moko mo ken do le alo muné ñu ba ñoko am ay wuru kem do le muné dafa di yeke sama nga jeewo ñama ay fa fa fele siri ñama muné suñu kilifa mu ngi ni tok mbarin kono tolem muné ni jaayam la lamine sisa abarndim kebama muné lamine sisa ki nga xamantene jarba na koto jarume koto abarndim kono to muné sa jarba wolé yenté tarani meké wala mom moko jangal meccé nim ku men be wonya ma su fekké né non la mbiri tédé ibé la lu wolé mo né si sa bess la nga né sa da wodo mo né kon fi lay émal kay mo du sa da fanam bi ya contane dalen contane da kumo do pa imam jéjé né na contane nañ ñu ngi di wo kaddu bi ñu ko jox ala ñu ngi jël kaddu bi ñu dabo ñaari yefa fi nek mo né imam wona ñaari yefa fi nek afa mo lé ku fulalé bi ja mo né ñaari yefa fi nek afa ye man la dé mo né mom wolu wul dé afa ye man la mo né wolu wul mune ki wa badibula afele lori mune mungi ni ta ci papam mbina ni mu bari mu ngol mune ki wa badibula mungi new ta mu fofa na ko ndam ki sante fofa fofa na ko ndam ko mbuk mune wa jeyte nak digante fofa na ko ndam mune wa fofa fana mu bari mu ngol mune ki ta wa badibula mu ngol do ron en dum tema de mune wa badibula ma ko inshallah abda afele ban bismillah alama ala ay ko be ni bismillah salatu ala Bismillah. Muna dafa melni daju solo dafa gëna bëssat ci biir réew mi muna kani fing ci mbota bi mu fa nekk ci UDP muna ñom ñoo indi li muna li nga xamantene mom mo nekk sara muna kon ñu jox la ko mune li nga xamantene mom mo xew ci banjon ak ci armel yi fi mune lolu lu war la mune ndaxte suñu papa undanya mu ngi ni taxaw adama baro mune adama adama baro te mami ibu mane ñu ñom ibu mane karola dimanche le bawu dimanche le bawu mune bepp wer bo xamantene dimanche bu mujjé bi mune ñom ñep dañ daan def réunion ci biir kéram mom suñu papa Ousseynou Dabo mune ñaté waxtu yi sa def leen doon fa fek wa jama nga kontoni ñaw waxtu mune am na waxtu yo xamantene waxtu bi lañ fay yañ kar man si am manke fontel mu tata waxtu mune lolu mo ben bes besu ta jaal bes bes miñ leen jappé ñom solo ni adama et tel mu dindu ci no UDP mune solo ak adama ñom ñoo nekkon xalé ci biir UDP ñing ñing kata solo ye mune su fekke ne li defal nañ ko solo ak solo la fa nañ kata ci babot mune ndax te solo mo nekk sabab bi ak la si siran mune mom pour mu tok ci kaw tok bi mom adama baro tay mune solo mo nekk sabab bi ñing kata bi mune li xew tay mu kundinde mune lolu lu ndaw la mune sa la mental bi mune dara waron na am lo pour li mune way ndey te ci gënal lolu pour sikke mune nit dina am yu xew mune yaakar na lolu mune kon mu ngi jale ñepp dej bi mu ngi jale mbokk ñepp itam solo ala sa ay sunu mune daté deju solo bi def ñu dañ ci am nahar lol ba nak ay ñu bakki ñu le fa def mune dafa tax ñu gëna takkat ci ñun digi gëna gor gor lol pour mëna jëm kanam adu asfata ñame mune ni solo de
ani mol ko fane mun mol ko bentel ci lan lawle la muna su fekkene nit ñi lool lañuy opul koor pour tital ñu kaafa mol ko kaafa fa jaaje solo faata ñaan muna pour wax ñu ne ngeen gisee ni solo de solo kaafa ko solo la faña bo wolé ta sawarin bi adun ko muna de yi na solo mo ñu gëna sawar lote mo ñu gëna tan ñu gëma gëna am tit pour muna jëm kanam boku yaalon kaafa kam ñu banko la na falti muna lepp lo xamantene xam nañ ne li ngeeriñu rew mi la mune kenn duñu xokatal kenn duñu tital bañu mëna gëllu gëna ci lool mune ndate kéro bi solo de mom lim waxon solo dindin mune nda solo dindi solo bu ndaw solo dindin to mune solo bu ndaw solo dindin mune bim nekké xalé solo xalé bu doone xalé somo xalé bu melni solo mune xalé bu melni solo amé ming mune nanut ama domo lekut ama city de takku ko no sifa gambia mune fekkene koku warna de pour gambia mune ñun lan lañ wara xaar mune te lolu mo lolu lañ ciébété mune kep ko xamantene bugu ñu nga ñoo xokatal wal tital ñi nga ñan ñi wane gis ngeen lu dal solo iko solo lota menka nga ne le solo daw fontal fontal ci lolo ko nda ñun tam duñ taw ci lool mune nekkun ci waxtanu politique mune su fekkene lool lañ nang mune kon dañ wor solo mune te duñ nang wor solo mune li mo nekkon kaddu wax kuma tilinta ay ñaan imam neena kaddu gi baax silambe be kumina kuma soron na jatt mune fi la bëgga teje kaddu kuma soron na pour ñu tej kaddu gi beti yamula mo kilin mune kenn la bëgga waxal ba di mo le mune bokkam la mune ñom ñoo bokku fi ci diwakul mom imam isufa jeyte neena asa hakilotu solo la dimba mu baye xel njabotu solo ngoy alu ne kon kadiya muy tele mune xam nga ne yow lay wax ne kon kadiya muy tele mune xam nga yow lay wax mune ko fofu ñaaye ya muy mune nga wal ko lolu adama paro nga wax ko ne hakilotu solo la dimba mu baye xel njabotu solo mune li mo li la wa am ci kaddu pour wax mune gënaaw lo alama ala yal beju wal mune yalla la yalla fay yeñ alama ala tankoni stroke yalla yalla defal jabo alama ala tankoni stroke yalla yalla